muy aji bekk neena fu ñu ne tayé dara pop teranga ana fu ñu ne tayé dara pop lu baax talal ko señ bi mo ci ñëk dal di koy aw tawu ko and ak mbekti and ak xakanam bu talli wa izara dem gis na yow man ci ab bis makarim ay teranga aghradat ñuy faaru fa musammimun aji dogu la mutayammimun te aji jublu la kubraha gën jaaray seen neena saayu ay teranga feñé nit ñi fax jëm ja day dogu rek daldi wogosu seet yañ ci gëna taamu yi ci fété kaw mu dëgmal yooye manam yittem da kawé kawé ba nga xamné mbir mu ne la ci gëna baax rek lay taamu lay dogu ci wuti ko dal cey jot nëpp ci téye ko ma dara dolor ardam suuf ushidat sos ci xeelef nako bi jiwaari ci dëkkaale ak sëriñ bi an la yakona bu bañé nek rabihuha lolem ba asqaha diko mandal neena suuf so xamni sëñ ba nga fa rek ba jege na sëñ bi rek ñaka taw du ko wañi dara mom suuf sa ndax barke sëñ bi ak naataange sëriñ bi mo ëpp barke taw asaman kon nak fu sëñ bi xess nek rek suuf sa ñaka taw du wañi dara suuf sa du wañi dara wa suuf sa tan sa dana fatte alhufatu way xaran ñi bi birrikum ci seen jek awtanaha seen dal moy seen dëkk hatta tara bu dara ñu gis magna ku mo seen dal bi magnaha muy seen dal da wax sëñ Touba ne ko xaran kat yi manam ñu neew doole buñ diké fi yeen da nga leen di dimbalé xétal leen ba dañu mujj sax japp ne sa bërepp moy seen bërepp melne fofu yow lañ dëkk waye musuñu am sax seen bërepp bi bop yel xadana tassek mom sëriñ bi jumuha humo seeni mbolo be bishirin ci mbekté sadiqin mi aji deggu faka annaha danaka ñom mbolo ya toxti danañu ko jox mom sëriñ bi mala nga xamne antaha jox na leen ko ena say mbolo yi ñëwé bëkku leen xétali day tassek ñom ci xarkanam bu talli bëkk ci ñom lool melni sax dañu ñëw diko jox waye ñëw ñu diko laaj dañu ñëw diko laaj ci waye mom da leen di wan xarkanam bu talli fas seeni aajo te melni ñom ñokoy jox waye mom joxu leen shahida sharena at tawaifu kurel ya ajma hona mbolé sen bi kawni hi ci ak nekkam barran di aji baax kariman di aji tedd qanitan kuy aji jaamu yalla awahan kudi ab bindi wa kon yana mbolem kurel yep ma senañ ci ne mom serigne bi moy waju baax moy waju tedd moy jaamu katu yalla moy ku ragal yalla kuy baril lu muy toroxlul boromam mimman di wajo xamne wala mimman bok ci gañi nga xamne yara dañuy gis nafal anami jariñ bindé fi faridatan mi farata fi dahrihi ci jamono wa dhakirina ak way tudduñu allah yalla neena serigne bi yalla da ko boole ci ñi nga xamne kurul yalla amul ci ñoom cër ba tax na kon jarul nga na dañuy fatlikou yalla ndax ñoom mësuñu ko faté mukk waye nak yalla da ko boole ci ñi nga xamne japp nañu ne jariñ minde fi yalla yi farata la waye du sunna kep mba nga neel dedet xetli minde fi yalla yi kenn ku ne ca namu yayo ko ne xetlé da bok ci ñi japp ne lolu farata la waye du sunna kesse du nga neel kesse rawante nak ñi nga xamne ci jaami yalla yi ño cey saxo fatlikou seen borom di jema gorgorlu xetli ñoña le señ bi gëna sawar xetli ñoña lay gëna taamu di sax ñepp lay xetli waye ñu démé ñi di bëgg yalla ko wut lay gëna taxaw tém ci xetli leen japp ne xetli leen farata la su galu ci losam du nga neel rek du sunna rek yarda dana gërem ida jarat ndem dawna moy ndem xewna al umuru mbiriya musalliman bir muy aji jébal mbiri yalla wala musalliman bir muy aji womatu hilman ngiru xam bi anna ilaha ci naka buram bi te moy yalla ajraha dawal na mbir yoyé neena su mbir xewé lu mu reey reey day doli ko gëm doli ko sant yalla xolam sedd ci guuy mu xamni yalla rek ko def
keneen defu ko ndax benn bu rek fi nekk ak jëfam lu bokkute yàlla rek jëfam la loolu nag moom la sëñ bi jàpp saa yu nekk ba lu yàlla def lu ne xolam da cay sedd mu yokk ko ak gëm nga xam ne laa tax jubu du yiir al asbaabu sabab ya xan walis ko xaqiiqatan dëgg-dëgg intaaha ndem gëlëm na fii zulumaatiha ci seeni lëndëm ñoom sabab ya man ka nga xam ne taaha gëlëm na sunu boroom li ëpp ci ay jëfam da koy takk ci sabab su ko defee nag doomi aadama yi li ci ëpp dañuy fàtte yàlla xool sabab soosee sëñ bi nag moom nee na day xam ne yàllaa fi nekk sabab itam moo ko def rek muy buntub jëfam waaye ca dëgg-dëgg moom mooy jëf loolu la sëñ bi gis saa yu nekk nga xam ne bu amee ñu tëlbati ba fàtte yàlla ngir gis sabab sa jëf ji jaare itam sëñ bi moom sori na loola nee na woon mës sa gis ci mbir lu may yàlla te du gis mukk ci menn mbir lu may yàlla mooy huwa allazi lam ara ghayrahu wala araahu fi shay'in hada wa nawwala nee na woon sax ci waxin wu yéeme damay sant yàlla cantu ko sopp koo xam ne mës sa gis ci mbir ku may moom te du gis ci mbir mukk ku may moom mooy ashkuruhu shukra muhibbin lam yara qattu siwaahu wa siwaahu lañ yara laa zaala yàlla bu dañ alxayaa taw ba mun hallan di aji dotti bi xadaratika ci sa béréb bu tedd bi tuta nassamu def na banantiku alxayraatu yiw ya min rayyaaha ci xetam ga dane ko yàlla bu yàlla dañ di sotti taw bi yërmande xéewal ci sa ëtt bi su ko defee ku soxlaati aw yiw rek ñëw di ko wut ci foofu tasxaa dana dox alxibaadu jaam ña ilaa ma aari ba jëm ci ay aajo nax waxoo ci wàllu sëriñ bi min amri duniyaaha ci mbirum seen adduna wa min uxraaha ak ci mbirum seen alaxira nee na sëñ bi mboolem jaami yàlla yi dañu jóg wut si ko ndax xam ne buñ dikkee rek aajo ju leen tax a jóg muy ju adduna muy ju alaxira dana fajoo fi sëriñ bi insha allah wattaaniyatu xasid ak ñaareel ga xiina sharaha ma ngi ko wax ci bi sëñ bi tàmbalee fii binaa il jaami ci tabax jumaaja fii njaareem ci njaareem faqaalate mu wax lii xasid ak ñaareel gi sëñ Cheikh Sidiya mi ngi ko wax ci bi sëñ bi tàmbalee tabax jumaa yi njaareem daldi ne masjidu cheikh yi jàkkay sëriñ bi jaamixul barakaati mooy aji boole ay barke wa mahallul xayraati tey bërëb bu yiw ya war raxamaati ak yermande ya dina jàkk ji sëñ bi tabax day jàkk lay doon joo xam ne lépp luy barke yàlla da ko fay def lépp lu yiw ak yermande it yàlla da ko fay def nga xam ne ku ko soxla wut si ko foofa fekk ko fa am ko fa tuxfaru def na jéggale as sayyi'aatu ñaawteef ya fii ci moom wayu taa te dee fi dikke mbaa boog te dee fi jox zairuhu way siyaareem mudaaxafal xasanaati lu ñu fuli ay yiw yu ñu ful daal la bëgg a wax yu ñu fuli ay yiw mooy yiw yu bare bari yu ñu fulandi nee na jàkk la joo xam ne ku fa ñëw yàlla baal la say bàkkaar say ñaawteef lu fa waay def itam yàlla ful ko ba mu yéeme bare bari du asaasin boroom fondement la mina tuqaa ci ragal yàlla waji daarin akub miir min sanihil maarofi ci jëfi njekk wala makrumaati ak teraanga ya yeena fondement bu jàkk ji mooy ragal yàlla miir bañ ca taxawale mu taxaw mooy def njekk ak def teraanga kon jàkk ji léppam ragal yàlla ak njekk ak teraanga la xamalun jëf la xaalisum ci aji sell li rabbil baraaya ñeel borom mbindee fi niyatan ci yéene wal amalu te jëf ya bi niyaati nekk na ci yéene ya yéene sëñ bi ko sos defar ko yéeneem daa sell lool nga xam ne yàllay kese mooy mbiram leneen du ca rax te yàlla nag jëf ji mel noonu dong la soxla ci jëf yi jëf ju nekk ma nga takku rek ci yéene ja bu yéene ja sellee lu mu néew dal di bari waaye bu yéene ja sellut lu mu rëy dal di tuuti ni'ma baax na wala ni'ma amul moroom ma wala si tàppkaayu ka nga xam ne yuriidu dana namm xiyaaman taxaw aw xukoofan wala sax ci lixtikaaf wa ni'ma te amul moroom ma wal xufaati tàppkaayu way xaaraan ña nee na jàkkaangoog joo xam ne ku bëgg a julli mbaa nga bëgg a lixtikaaf xéewal la ci yow ku jaaxle itam bëgg ku la xettali it
ngay xaaraan rek bëgg la xettali ba tey jàkka jooju xéewal la ci yow ndax yaar yépp lañ fay boole dañ fay amee ak jaamu yàlla mi ngërëmul yàlla di fa amee itam xéewali àdduna yi ci ko ca loru in yakun ndem dana nekk baytan di ab néeg li salaati ngir julli lillahi ngir yàlla fa kon moom baytun ab néeg la aydan ba tey li mas na silaati ñeel ñaari may ya nee na bu fekkee dañ ko tabax muy néegu julli ak jaamu yàlla itam day ba tey ci geneen wet mën nga ne ab néeg la buñ defar ngir joxe fay may ngir yàlla ngir xet lee fa ñu loru ngir yàlla xorifat xameef na li salaati ñeel julli fii ci jàkka ji wuqootun ay waxtu walitii ñeel na yile xayruha yu bokkut ak ñoom minal awqaati ci waxtu ya nee na julli waxtu ya mu jagoo moo ko moom te yàlla jagleel ko waaye lu bokkut ak waxtu yooyu itam dañ koo jagleel xeetil doomi aadama yi loru nga xam ne kon jàkka ji moom yenn waxtu yi jullee ko moom te yàllaa ko jagleel waxtu yi ci des nag faj aajo doomi aadama yi moom lañ ko jagleel yokku bilu dana dëgmal annaasu nit ñi nax waxoo ci ak wàllam bi xuloo bin ci ay xol jamaxat yoo xam ne boole nañu bay na niyatin diggante xeeti yéene ashtaat ñu di woy teqalikoo ndax firqatun ab kuréel taq ci du day jublu asalaata julli wa uxra te beneen innama sha'nu naka mbir ma xindaxaa fa moom fi zakaati nekk na ci asaka ja nee na ñee dañuy ñëw ngir jublu julli ak jaamu yàlla waaye ñee ñëw ci jàkka ji nag moom ngir loru guñ loru te xam ne ku ñëw ci jàkka ji sa aajo faju sa lor teggi ko addina digle na allahu yàlla birtifaax yi bu yootin ci yëkkatikuk ay nekk sharufat yooyu tedde na bismihi ci aw turam xal ab yaati ci kaw néegi ca des sunu borom day nee na moo digle ñu tabaxal ko ay néeg ci suufam sii te nag jàkk ak jumaa doon nga ñu doon néegub yàlla tax nañu ëpp daraja beneen néeg bu mu mën di doon wajasaate mu fayee moom yàlla fii binaa ihaaj seenu tabax bi bu yootin ci ay néeg tubbutanaa yooyu def na leen tabax lil bu naati ñeel way tabax ña fil jannaati ci àjjana ya yàlla ci boppam moo dige ne ku ko tabaxal jàkk fii ci àdduna mu fay la ci àjjana tabaxal la fa ab néeg muy sag pay innama cheikhu naka sëriñ ba ni amatun xéewal la anxama bopp xéewali na allahu yàlla bihaa ci moom aayatan mbir mu muy kiimtaan minal aayaati ci kiimtaan yi nee na sëñ bi day xéewal la goo xam ne yàllaa ko xéewale mbindaafoon yi te it kiimtaan la ci kiimtaani yàlla yi alimathu xam na ko moom sëriñ bi alxibaadu jaam ña sharxan ci penk wa xarban ak ci soowu sayidan mu di ab sang xinda xadriha fa ñooñ taaxam ya wal buddaati ak way dëkki àll ya nee na sëñ bi jaam yàlla yépp xam nañ ko penkook soowu muy sang boo xam ne mooy sangum ñépp ku dëkke taax ak ku dëkke àll min bunaatil jamili mu bokk ci way tabax aji rafet maanaam mu bokk ci way tabax lu baax wan naa sa nit ña fiihim nekk na ci ñoom xillatun ak néew min wujoodi tilkal bunaati ci amuk yooyale way tabax nee na sëñ bi yàllaa ko boole ci ñi def lu baax te nit ñi kat nee na ña cey def lu baax ngir yàlla barewuñu noona rawante na ku àgg ci daraja ji sëñ bi àgg moom xar baax la gu yàlla indi waaye bu fekkee bari na ñeneen ñu def lu baax it ba sëñ bi àgg moom kimtaanu yàlla la sadaroo gongiku nañu mooy bàyyikoo nañu xanhu ci moom sëriñ bi xaamidina mbir mi ñu way sant kama yaxmadu ni kiy sante jamxul wurraadi mbooloom way rooti ña wirdal furaati rotuk dexuk furaat yena mbooloo yi bu ñu ñëw ci sëñ bi dañuy mar lool biir ak biti waaye bu ñuy wàññiku dañuy sant lool lépp luñ bëggoon yàlla faj ko seenu mar faju mel na rek ku mar songu dexuk furaat boo wàññikoo ni nga xam ne moom la sa xol di sedde ku ñëw fi sëñ bi andaali lorit booy wàññiku rek noonu ngay sante xafiza yàlla na wattu allahu yàlla nafsahoo bakkanam moom sëriñ bi waxulaahu ak kaweem ya wa banihi ak doom yu góor ya bi hifzihi ci ak wattoom wal banaati ak doom yu jigéen ya wa bani baytihi ak doomi néegam ba arrafi bay aji yëkkatiku jamihan mbir mi mboole seen wa muridihi ak ay taalibeem min jamihil jihaadi ci mboolem wàll yi wa xabaahu te yàlla na ko may al ilaahu buur bi xurrata xaynin seddug bët mooy seddu xol
fil hayati ci dund gi addunya gi gëna suufe mbaa nga boole ko ci gàttal ne fil hayati dunya ci dundu adduna gi watilkal hayati ak googee dund muy gu alaxira dafa daaneel xasida gi ci ñaanal sëñ bi yàlla sàmmal ko boppam sàmmal ko léppam sàmmal ko ay doom yu góoram ak ay doom yu jigéenam ak mboolem ñi mbokkal benn nekk ak mboolem taalibeem yi ak fuñu mën di bàyyikoo ak fuñu mën di nekk te lépp lu sëñ bi bëgg rek luy saral xolam ci àdduna ak ci alaxira yàlla may ko ko wa taalifatu xasida ñetteel gi nag minal axiraati bokk na ci way mujjiya wala xal laxoon ndax lee moom ku shifa mu réef na laxoo ñeel ko ne ànd am rey xima naka seen yaari mbir xaara ba jegente naag at tamaama mat ga fa xaalate mu wax lii xasida ñetteel gi moom nee na ci mujj wax la ci sëñ bi daa mel ni sax booba suñu borom da koo xamal ne ko yaag sëñ bi kat seen mbir soreetut maanaam seenu dellu ca seen borom soreetut daal di ne jazaaka yal na la fay ilaahu naasi borum nit ñi xayra jasaa'ihi ngën ji payam ga wa zaadaka te mu dolli la min takrimihi ci teralam wa xataa'ihi akuk mayam mu ne ko yow de yàlla rek la mën a fay yal na la yàlla fay nag te dolli laa teral ndax moom teraangaam ak i mayam du jeex kon nag yal na la dolli ay teraangaam ak i mayam te fay la ngeen ji fay wa abqaaka te mu desal la lil xalqi ñeel mbindeef yi allasi mbindeef mi nga xam ne bi baqaa'ikum nekk na ci seenu des wa am daadikum ak seeni tëbb boo ko defee jamhu ak wa im daadikum ak seenu tëbb boo ko defee masdar am daaduhoo ay tëbbam mbaa im daaduhoo ak tëbbam moom mbindeef bi baqaa'ihi ci desam nga ne ko yal na la fi yàlla bàyyi ndax kat mbindeef yi ñoom seen njariñ lépp ci yow la ko yàlla aj li fekk yaa ngi fi rek duñ ñàkk dara waaye sa ñàkk nekk fi nag mën na leen a xañ lépp kon yal na la fi yàlla bàyyil mbindeef yi Musaa mii ka aji yëkkatikoon teeg yow maanaam kuy jéem a sutanteeg yow innaa la ndem am na alxinaa koom ma kay feer taq yi naka lay yéege maraax ya man yéegukaayu koo xam ne lam yax na woomalut mis la xanaa yi kem woomalam nga da ko wax ne ko yow de yàlla dalaa booleel mën a sëgg ba noppi gis loo for wala fi nag nee nañu bu for yombee sëgg jafe maanaam yàlla booleel la yaar yépp nga gis loo mën a for ba noppi mu yombalal la sëgg ga yaar yépp bokk tase dafa jafe mu ne ko yow nag yàlla dalaa booleel yaar yépp ba tax na kenn mënta sutanteeg yow kenn mënta rawanteeg yow ndax di ci ëpp koo gis bu ko yàlla joxee lee da koy xañ lee bu ko mayee mën a sëgg gis lu mu for du ca bokk bu ko mayee gis lu mën a for du ko may sëgg ga yow nag mu boole may la yaar yépp moo tax kenn mënta jonganteeg yow moo tax kenn mënta rawanteeg yow waxal yastawi ndax dana yemoo man koo xam ni xammuhoo yitteem badlu maalihi mooy joxe alalam wa man ak koo xam ni xammuhoo yitteem fii jam xii nekk na ci ak dajaleem waqtinaa yi aku koom loom ñu ne sëñ bi moroomam du yomb ndax li ëpp ci doomi aadama yi dañuy wut alal di bëgg mu yokku di ko denc duñ nangu dara jóg ci sëñ bi nag moom lu mu am joxe ngir yàlla lu mu joxe yàlla xëppaat fa lu ko ëpp rek muy sotti kuy wéy ñaar ñu mel noonu nag danañu wute lool duñ neex a tëkkale aman ndax ka nga xam ne yostari dana jënde bil maali ci alal ja ajran ab yool wa mafxaran ak ndam kamun xamisin day mel ni aju nuuru fii bay xii ci ak jaayam wa shira yi ak jëndam nee na koo xam ne yitteem jépp mooy jaay ak jënd ndax am tono ndax lam am yokku rek di bari rek mooy yitteem ku mel noonu ndax dana yem ak koo xam ne ngërëmul yàlla ak payu yàlla rek lay séenu ba lu mu am jox yàlla lu mu jox yàlla it yàlla xëppal ko lu ko ëpp muy wa ma anfaqatu min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin fatan ascam la yazharu sos dana feeñ almaarufu njëkk inda zuhurihi fa feeñam nga wa yaxfaa tey nëbbu banaarul xurfi sororum njëkk inda xafaa'ihi fa nëbbum nga nee na waaju baax la joo xam ne fu mu feeñe lu baax feeñ fu mu làqoo lu baax làqu fu mu feeñe lu baax feeñ fu mu làqoo lu baax làqu rek isa max tawat ndeem làq na yow man ab bis ka fuhoo tengam la xanaa tiira ay alal yu bare bari taqas samaha séddoo leen alxaafoona way xaaraan ña waqtaxti ci waxtu làqam nga nee na sëñ bi
fu ko yàlla andile alal ju bare bari ju ñuy yéem fi saasay saas nga gis mu jox ko ñay xaaraan te yàlla dong tax mel ne alal musu faa ñëw alal musu faa nekk. yaxuddu dana lim maanaam dana konte nama almaali yokku alal ja xay na fanaahi muy jëmmi jeexam nga. wa infaaqahu dana konte bi alal ja lillahi ngir yàlla xay na namaahi muy jëmmi dollikoom nga. dina sëñ bi moom daa jàpp ne alal boo ko téyee di ko jéem a yokk yaa ngi koy wàññi waaye boo ko defee ci yàlla te yàlla tax booba yokk nga ko ba du jeexati mukk. loo def ci yàlla rek moom te yàlla tax du jeexati mukk waaye loo deful ci yàlla rek jeex na ba noppi. sëñ bi moom nee na noonu la jàppe mbir yi kon wuti naa ñu bare bari ñoom jàpp wuñ ko noonu. warak bin baraana ay gawar ka atraafil asinnati ñu mel ne cati ay xeej tax tali dana gaaw bii ak ñoom mooy bii ak gawar yi rek alxiisu gileemi mbéy ya xafaran ci ab tuunga ci wolof mooy àll bu lëndëm bu àlle lool arduhu bépp suufam sa ka sama yi mi ngi mel ne asamaanam nga xam ne yasuuxu dana màng bihim ci ñoom haadi jamili rajaihi aji màngi aji rafeti yaakaaram moom sëriñ bi wa yahdihi moo tamu leen di jubal haadi jamili sanaihi aji gindee joo xam ne mooy aji rafeti yëkkatikoom nga. lim njëkk a wax ne haadi jamili rajaihi dafa jublu aji màng joo xam ne mooy aji rafeti yaakaar sëriñ bi. lim ne haadi jamili sanaihi tam mooy aji gindee joo xam ne mooy rek aji rafeti yëkkatikuk sëriñ bi. nga xam ne ya ummoona danañu jublu naylal xaaji amuk aajo ja xayra mun a xasin mbir moom du lu ñu naxal xalaa siqatin ci kóolute in asbaxoo ndéem xëy nañu bi finaayi ci atom ba. nee na baraana mbooloo moo xam dañuy gaaw lool war seeni warukaay daa fekkan ñoom ñu xamoon tukkee gëleem moo tax mu tudd gileemi mbéy. baraana gawar yoo xam ne daal lañ am mu mën leen a yóbbu ci xeeti warukaay ña nga ca war duñu yendal duñ fanaanal di awee ci àll yoo xam ne daanaka doo mën a xàmmee kaw ak suuf ndax lépp day fundooñ nekk ngelaw ak pënd. fekk na ñoom nag xam nañ ci seen xol ne kee ñu dëgmal jëm ci moom muy sëriñ bi bu ñu fa àggee rek seen aajo faju loolu tax na li yoon yu sori ak lu mu metti duñ ko faale ndax yaakaar ju rafet ñu am ca moom ak dégg-dégg bu rafet ba ñu dégg ca moom te xam ne lépp lu am la te bu ñu àgg rek seen aajo faju waaw nee na loolu mooy tax nag ñu topp rek àll boobee duñu yendal duñ fanaanal duñ faale xiif duñ faale mar duñ faale tënd ak ngelaw mbaa dara. wa maa xaybuhu déet sikkam illaa ibadatu rabbihi ndare jaamu boroomam wa nafxul wara ak jariñ mbindeef yi fii subhi ca subaam nga wa masaahi ak ngoonam nga. suñ bi ne amul sikk ndax bu amee sikk di nga xam ne sikkam mooy sax ci jaamu yàlla ak jariñ mbindeef yi yàlla yi suba ngoon mooy waxtu wu nekk la jublu ci suba ngoon. loolu ñu wax ta'kiidul madhi bi maa yushbihu dhamm maanaam feetlee tagg loo xam day nuru xas ndax bu ne amul sikk lu may nangam day mel lu may nangam joojee day sikk te déedéet saxoo jaamu yàlla ak saxoo jariñ mbindeef yàlla yi waxtu wu ne loolu du sikk te nee na loolu mooy sikkam. wakkafaati doy na bii ci Cheikh Sidiya min shahidin ci seere aalimin kuy aji xam aamilin kuy aji jëfe xam-xamam mustaqimin kuy aji jub muqimin kuy aji sax xalaa sunnati rasulillahi ci sunna si yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nga xam ne laa yu daaxinu du naafiq xalima xam na alxeyra aw yiw wa maxallahu ak bérébam ba wa nasaxate mu laabiri alxibaada jaam ña bi dilaalati ci tegtale ga alayhi ci moom jasaahu yàlla na ko doolee fay allahu yàlla xalil islaam walis lislaam waxan dawi ak walis ñoñ lislaam xayran aw yiw. nee na sëñ Cheikh Sidiya mii day ku mat seere la sëkk ndax day boroom xam-xam bu jëfe la mu xam jub xocc sax ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam du naafiq mukk daa xam lu baax rek xam fa mu nekk mu laabire jaami yàlla yi bëgg ñu xam béréb boobu te wuti ko fa te mooy rek xam ni sëñ bi buntu bi yërmaande la ni mu ko waxee xéewal la gu yàlla xéewale jaami yàlla yi moo tax mu waxee ko noonu rek nde moom
dara luma yalla tax koy wax kon yalla nako yalla fay ngeen ji fay ci nim taxawo l'islam ak nim taxawo wal islam wa hazaki waliyullahi muy waliyu yalla wa al muttafaq kadi kuñ depo ala wilayatihi ci wilayam ga te a cheikhu saadu abihi moy cheikh saadu abi haqilatu bayti sharafi mi tanefu negu tedd nga moy negu bok ci sët yonante bi wa sulalatu nubuwati tay doomi yonante ga al hasisati gi aji tedd momit qala waxna wa kataba te mu bind wa natara te mu wesar wa nazama te mu way ena bo weso cheikh sidi nga jall ci cheikh saadu abi mbok ci sët yonante bi ñu bari min ko lol ci ragniko akuk mbax mom day wax na ci señ bi bind na ci wesar na ci way na ci wa mimma bokk na ci la nga xamne yun sabu def na ko askan ilahi jëm ci mom fi ba'd barawatihi ci lenn ci ay bataaxelam ba'da hamdillah ci gannaaw sant yalla wa salaamayhi ak ñaan yaari musalam manam ñaan salatu ak salamu ala rasulihi ci yonantem ba mune fa salamun ab nuyo la minni bu tuké ci man ila cheikhi jëm ci serigne ba ahmad bamba te moy ahmad bamba la ana yalla na rabbu allah yalla man kep ko xamne abbu khadahu bañ nako wa sabba te mu ngañ ko mojibu aji waralam nak manam sababam nak moy rek fala tansani bulma fatte wala tansate bul fatte ummata rasulillahi xeetu yonent yalla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yen amna ben bataaxel bu ko cheikh saadu abi bindon wax ci seigne touba ne ko gannaaw sant yalla julli ci yonenté bu baax ba day dama lay nuyu tay ñaan képp ku la bañ mbaa mu wax ci yow lu wërta wax ci yow yalla nako yalla rabbu sama baat nak ben la rek moy bul ma fatte xeetu yonenté bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lol képp kat moy bataaxel ba té mo tax mu bind bataaxel ba té lol rek mo doon ñitém kon fa hasali min hadha sayyid bayiko ci bele sang al jalil bi aji mag nasihatun ak labire la li ummati ñel xeet wi wa dilalatun te ak tektela la hal khayri ci yiwa bi isharatin ci ak junju latifatin gu aji sew neena li bu ko cheikh saadu abi waxe day labire xeet yonante bi bëgg leena xamal lu baax fa mu nek ndax ñu dem fu wuti ko fa te moy rek señ bi yalla def muy